waaye comme jeexal nañu wasaaya jeexal nañ fatawa jeexal nañ xitaaba bi léegi def na ay buntu ñaan ak yeneen ak yeneen ma ne buñ delluwaatoon ci yeneen yi fekkaat ne dañuy bëgg a tàmbaliwaat ndax waxi bàyyi yi day am maana jamono bu nekk di beesaat ba mel ni alquran ndax alquran yoon boo ko jàngee rek boo dellu si waatee jàngaat day mel ni jàng bu la ko indi ba dee ci indi ba léppam dee dindi la bàyyi sam nekk noonu la bàyyi léppam alquran rek ak hadis ci anam ba nga xam ne loolu dëpp ñun la ndax mën nañu jàng alquran di toll ci dégginte hadis di gën a toll ci dégginte lool waaye buñ jàngee waxu bàyyi rek hadis yeeg alquran day leer ak ñun nañ ba mel ni lu yomb la ku nekk mën na waaye balaa ngay xam ne ku nekk mënu ko rek nga jéemoo nga jóg def lu mel ni lu bàyyi di nga xam ne yomb la gannaaw loolu ñoo xool ne nañu dugg ci bàyyi bàyyi yàgg na ci lool ci ni itam ci xam-xam rek la daan doon ndax suñ tukkee da daan jàngale rek naas gi ni war a mel ci tey ak ëllëg léppam jàngale la ngeen wax ne seeti woon ngeen ak ustaas suñu xarit benn ci ñun Ibrahim Mahmoud Diouf ñoom yàlla duggal sama ndax la dundam moo waxoon leen ne daal bëggoon nañu jàng xale yi bàyyi def ñu àndoon ci àjjuma ji jàll ne dañ ko def waaye bàyyi taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu anhu la ma ne rafetoon na ñu xam kan moo Cheikh Ahmad Tidiane nii jàng moom itam lenn ci dundam xam fan ak fan la jaar ba doon Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko tey ba bàyyi di wax naan am na jamono doon naa seet di xalaat man Cheikh Ahmad Tidiane fan la mën a jaar ba gën mu ne ma seet xaw ma daal fan la Cheikh Ahmad Tidiane mën a jaar ba gën waaye mujj ma gis ne rek jaar bi nekk bi mu nekk di suma sëriñ ma jaaree ci moom ba doon ci ma doon te la jaaree ba gën li la bàyyi wax kon Cheikh Ahmad Tidiane tukki na tukki yu bari lool bàyyi koy nekk li nee na waaye moom fu mu mës a dem dafay jàng Cheikh Ahmad Tidiane fu mu mës a dem rek daan jàng waaye mu ne am na taalibe boo xam ne dem na fu nekk dem na fu Cheikh mosul dem sax waaye moom fu mu mës a dem dafay jàngale mosul dem fenn jàngale rek ngeen dégg wax yooyu Cheikh Ahmad Tidiane nii sëriñ bi fu mu mës a dem day jàng te dem na fu bari am taalibe boo xam ne fu mu mës a dem day jàngale te dem na fu nekk dem na ba moo waxee dem na ba sax léegi ma tudd taalibe boobu dem na fu nekk te fu mu dem dafay jàngale lii la bàyyi wax waaye ñu seet bàyyi li doon wax ji moom taalibe Cheikh la nee na ñun gis nañ ne fu mu mës a dem day jàngale dem na ba dem ci mbokkilaat bàyyi nii ku xam kan mooy Cheikh Ahmad Tidiane dana yomb lool nga xam kuy bàyyi ku xam kuy bàyyi dana yomb lool nga xam kuy Cheikh Ahmad Tidiane Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu wax na ci waxam ne am na kenn ci mbooloom taalibe yi mu ne ku rëy mbir la kooku dana feeñ ba àddina yëpp sa janoot moom waaye nag kenn du ko xam ci àddina bii te kenn du ko xam àllaaxira itam bàyyi bi ñu nettali ba ne waaw jooju waaye fu ñuy jaar kon ba xam ko feeñ ba ñëpp gis ko te kenn du ko xam àddina kenn du ko xam àllaaxira bàyyi mi wax ji di nettali waxu Cheikh Ahmad Tidiane ne Cheikh Ahmad Tidiane fu mu dem dafa doon jàng te taalibe bi fu mu dem day jàngale ñun gis nañ ne bàyyi fu mu mës a dem day jàngale kon ñu xam ne ka doon jàng ci suma dégg ka doon jàng fu mu dem day doon jàng moo xam tey ba fu mu dem day jàngale loolu rek laa ci déggee man kon boo bëggee jëmmal Cheikh Ahmad Tidiane muy keneen bàyyi di keneen da ngay yéegal bàyyi darajaam ci kaw daraja Cheikh Ahmad Tidiane te loolu lu ñaaw la kon lay maggal lay wax di jub di sell ja mooy jàppal ne Cheikh Ahmad Tidiane feeñuwaay la rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bàyyi jàppal ne feeñuwaay la rek Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu kon ka doon jàng fu mu dem moo xam ba tey fu mu dem mooy jàngale kon ma ne balaa ñuy dugg ci bàyyi ak tukkin yi dañu seet Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak tukkin yi fi mu daan dem ak ñi daan jokkuwanteel ak ni mu daan jëflantee ak ñoom ñu doog a ñëw ci bàyyi
jéem a seet moom tukki yi fan la daan jamat ñan la daan jaxasoo la ci ñan daan jëflante moom danañu gën a may dégg ñu xam kan mooy Cheikh Ahmad Tidiane ca démb xam kan mooy Cheikh Ahmad Tidiane ci tey ndax Cheikh Ahmad Tidiane ni mu fi nekkee woon démb noonu la fi nekkee tey itam waaye nag ci ban feeñuwaay ci ban barab ngir gën a mën yëpp yal na yàlla leeral suñuy xol ñu xamal ñu ko kon lii ma tànnoon ne ci lañu jéem a jublu pour xam kan mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu waxtaan la boo xam ne suñu soppee ku yàlla may mu doon fàttalikatu jamonoom ci lépp maanaam xawfu zamanam mawlana cheikhana ustazana habibana mawlana Cheikh Hasan Dem radiallahu anhu mooy ki def woon jotaay bi kon waxtaan wi ca zawiya bu ñuy wax zawiya bu fayda tijaaniya nekk ca Kano bu ñuy wax Ibrahima bu bari ngëm tabax zawiya bu am solo la ca réewum Kano wala Cheikh Hasan Dem radiallahu anhu defee waxtaan bii ci guddi boo xam ne moo tolloo woon ak guddig laylatul katmiya wala boog ma ne laylatu boo xam ne moo tolloo woon ak guddig Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu su la doon waxee waxtaan wi dina sànni xam-xam yu bari Cheikh ko ci daale ci dundam ak tukki yaag lii laa waxoon ne buñ ko jàngee day na xamal lu bari ci Cheikh ndax xam Cheikh baax na ci taalibe kon waxtaan wa Cheikh radiallahu anhu mu ngi ko ubbee woon ci bismillahi arrahmani irrahim jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca wa ala alihi wa ashaabihi ak képp fat ci ñooñu ñëpp ci lépp lu rafet ila yawmi din waxit ne yal na yàlla gërëm ki nga xam ne mooy méngoo suñu mbir ci suñu sëriñ di Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu moom mi nga xam ne mooy borom faydu bi faydu bi ñu xam de ñu naan faydu Baye te ku nekk ne faydu Cheikh Ahmad Tidiane xanaa kon dëggal na ne Cheikh Ahmad Tidiane ak Baye benn xam ne seen diggante kon yal na yàlla fay leen gën ca matale gërmande kon ñu ngi tuddee téere bi jubbu tëbb bi nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak wax lenn ci ay jaaruwaayam ñu ngeen ko déggee ma wax ko léegi Cheikh Hasan Dem radiyallahu anhu moo ko def mu ngi ko defoon ci weeru safar atum junne ak ñeenti téeméer ak juróom-ñaari at ci gàddaay bi lañ ci sallallahu alayhi wa sallam dafay woon ba ci zawiya ahlu fayda tijaaniya ci Kano bi ma leen wax ne Ubaari Ngam moo ko def téere bi nag ñi ngi ko xaajale ci ay bunt bu njëkk bi mu ngi wax ci jaaruwaayu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu maanaam siiram buntab ñaareel di wax ci ay xalaatam mooy ay tukkim ak tukki ni mu demee woon ba yegg ci xaramayni sharifayni te mooy Makka ak Madina buntab ñetteel mooy gis bi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxal buntab ñeenteel mooy ci tabeeg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ak koom bi ko yàlla dénk lool di koomu zaahir ak baatin kon lii moo nekk di ay waxtaan ñu fekk ci téere bii ñuy jàng yal nañu yàlla nag wëttu ñu ko ñu ci lépp luy ay sàppees ci wax ak mbaa jëf ci dëppale suñu wax ak suñu jëf ñu dëppoo ci la ko gërëm loo wa huwa hasbiya wa ni'mal wakiil Cheikh Hasan Dem radiyallahu anhu daan na tàmbalee waxam lool ci sant yàlla ubbeewaat na wax ji alhamdulillahi alladi manna alayna bi wujudi sayyidina muhammadin xayril anbiyaai wal mursalina ala itlaaqi mu ne huwa nabiyuna guddi yi daan waxtaanee Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu lii la daan ubbee waxam radiyallahu anhu mu ne ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu baaxee may ñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
li nga xam ne mooy gën ci yonent yi gën ci anbiyaa mursalina mu nekk di suñu yonent nañ ko sant yàlla ndax ñun tànn nañu judduloo suñu bopp ci jamonoom kon yàlla mi ñu baaxee tëppale ñoo moom ñoo ngi koy sant yàlla ci gis woon ñu ngi sant yàlla it ci def bi mu def téere alxuraan bii mu wàccee ci yonentam muy suñu téere ñoo ngi koy sant ci def bi mu def kaabatu bi kaabam bi kaaba bu tedd gi muy suñu xibla muy néeg boo xam ne moom lañ tegal mboolem nit ñi muy seen jaamuwaayu yàlla su bëgg a jaamu yàlla rek da ngay jublu ci kaaba boobu mënoon nañ di wax nag di jéem a yaatalaat di wax ji waaye bu ñu neexee ñu tënk ko li ko Cheikh waxee rek ñu ngi sant yàlla itam ba tey ci am Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom mi nga xam ne mooy xaatimul awliyaa yi ñu ngi sant yàlla bi ñu ko defalee muy suñu kër yi defal ñu tariqa Tidiane bi nga xam ne moo gën ci mboolem tariqa yi muy suñu tariqa def itam kaasu tariqa bi naanu waayu tariqa bi mu nekk ci di naan yi gën a neex ci naan yi kon ñu ngi sant yàlla mi ñu defal kaasu tariqa bi muy sunu naan waayu yanuñ ci yàlla nandalee géeju xam-xam la géeju tera ngay zahir ak baatin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu fekkoon ne ñuñ tariqa tijaan dañoo xam li nga xam ne mooy wàcc ci ñoom ci ay ngëneel yu mag ci ay suyoobaat ay mayu yàlla yi sotteeku rek te fekk lu ñuy dékkandu may yaa ngi sotteeku bu ñu dékkandu sax may yaa ngi sotteeku rek bu suur bu ñu xamoon lii di wàcc ci ay may ak yërmande borom bi ak lataifu borom bi ak mbindami borom bi ak ay mayam yu ko weeg nee na kon ñun ñëpp dinañ jàpp di tari bu ñu xamoon liy sotteeku ci nit ñi ci ay xiwal te di sotteekoo ci ñoom ci jokkoo buy jokk ci tarixa bi mu ne buñ ko xamoon ñëpp dinañ jokk ci tarixa bi yéen ci leen wax ne moo wax na xam nga Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu lépp lu muy wax ci tarixam bi rek yonent bi ko wax mu waxee ndax yonent bi mooy seen lépp lépp lu ci nekk rek ci tarixa bi ci ngëneel yonent bi moo wax ak Cheikh jot lu ko sabbi kon lii lañ ko téere bi muy sant yàlla bi ñuy sant ci xewal yooyu ñu tudd bunt bu njëkk bi liñ ko waxee woon mooy juddu Mawlana Cheikh radiyallahu anhu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu yal na yàlla gërëm ko te yal na yàlla gërëmloo ko te yal nañu yàlla gërëmee ci moom mu ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Aynu Maadi dëkk la boo xam ne bu siiw la nekk ci Sahara bi féetewoo penku maanaam ci Algérie dëkk boobu ñuy wax Aynu Maadi foofu la nekk Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi juddoo ci dëkk boobu ci guddi fukk ak juróom-ñett ci weeru Safar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru Safar weeru barki woowu ci atum junne ak téeméer ak juróom fukk ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Mawlana Cheikh radiyallahu anhu juddoo ci dëkk boobu di 1150 hijriya foofu la Yonent foofu la Mawlana Cheikh radiyallahu anhu juddoo ci diggante ñaari waajur yu tedd ñu baax ñu màgg wëttu ci seen kanam alquran fekk ci ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund bi Cheikh Ahmad Tidiane di wëttu alquran juróom-ñaari at la am waxul juróom-ñaari at la jàng alquran mokkal ko waaye ba muy am juróom-ñaari at ci dundam rek la mokkal alquran tari bu rafet lool mokkal bu set bu sell ndax it jombul ko ndax kër baayam këru xam-xam la këru wilaaya la këru karama la këru ñoo xam ne la ñëpp dañoo ragal yàlla te am ak sell am ak yiw ñëpp nekk di ay njiit di ay xulafa ci seen kanam la jàngee ba mokkal alxuraan ki nga xam ne mooy baayam nag baay ju tedd la ñu ni ko waxee Mawlana Cheikh radiyallahu anhu wax na ci Jawaahirul Maani ne baayam néegu lislaam la maanaam ku am may la goo xam ne am na cër bu rëy ci lislaam
am cër ci lislaam nag mooy am na doon bu rëy boo doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jawaahirul Maani bi dina ngeen xam ban téere la mooy téere bi nga xam ne Ali Harazim moo ko taalif ci ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Ali Harazim moo ko taalif te lu ci nekk ñu ne waxi Cheikh Tidiane la loolu ni mu demee mooy ni Ali Harazim da daan toog di déglu waxu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu lu Cheikh wax rek mu bind jël këyit yi yóbbu dajale benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko nekk wax yooyu nga dajalee ci waxtaanu Cheikh Ahmad Tidiane dajale ko def ko muy téere boobu mooy Jawaahirul Maani moo tax luñ ci fekk rek ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moo ko wax kon wax nañ ne bàyyam ku tedd la safkul islam la noonu lañ ko waxee ci Jawaahirul Maani safkul islam la nekkoon na di borom xam-xam bu topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool nekkoon di kuy jàngale itam hadith ak tafsiru Quran moom bàyyi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ki nga xam ne moo doon yaayam nag moom itam jigéen ji sell la woon jigéen ji yiw la woon jigéen la joo xam ne daal léppam ay mbóot la woon tuddoon Aïcha la yaayam tuddoon di doomu ci ñuy wax Seydi Jalil Abi Abdullahi Seydi Muhammad ibnu Sanusi At-Tijani Al-Madawi bàyyi yaayu Cheikh Ahmad Tidiane ñoom la tuddoon maanaam Abdullahi di doomu Seydi Muhammad Sanusi gannaaw bu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mokkale alquran yitte woon na nag wuti xam-xam cosaani xam-xam yi banqaasi xam-xam yi adabu xam-xam yi maanaam teg diine xam-xam yi yëpp yitte woon a wuti ko dal di jox nag lépp luy fiqh luy xadiis luy tafsir luy naxwu luy usul ak luy maani ak badii mu dem wuti ko di ko jàngi yooyu xam-xam nag mujj na di ci géej ne Mawlana Cheikh radiyallahu anhu bu ñuy nekk géej ci mbooleem xam-xam yi booba ñaar ci at la am wax nañ ne ci juróom-ñaari atam la mokkal ñaar ci at dajal na lépp luy xam-xam kooka nag la ko bàyyam wutalee soxna soo xam ne gor la soxna soo xam ne gor la du jaam di ko tedd ci bi mu at nag bàyyam wutalee ko soxna soosu gannaaw bu mu dajalee xam-xam la baayam ak yaayam yëpp faatoo ndoor ci benn bés ci benn saawoon bu amoon bu ñuy wax épidémie bu amoon ñu def ñoom kenn rek nag wéet lool nekk ci kër baayam lu mat at gannaaw at loolu nag bakkanam dal di jublu dal di bëgg mu jox di wër ngir safee jeeg wëlu yàlla yi booba jamono dajal na lu ñuy jàng xolam nag bëggatul lu dul dem di tukki di dajeeg wëlu yàlla yi lu taxit ndaxte leer a fëgg xolam te leer boobu jamono bu fëggee xolu góor yi rek dootu mën a toog day fàtte lépp lu dul loolu lépp lu dul lu ko may mu def ci pays boromam rek day bàyyi loola dootul bëgg dara lu dul dajeeg boromam Cheikh Ahmad Tidiane nag loolu ñëwal mënatu la lekk lu ko sax dara mënatu la naan lu ko sax dara lam fekk ne daal mooy lu ko mën a dundal may ko bànneex mooy na dajeeg ak pays bu mag bi dund ci lépp kuy teeloon ci gannaaw bu ko loolu ñëwalee nag la yëg ne daal mënatu la nekk ndaw si ndax jabar dafa am lu koy wax ci kër gi war nga ko dëkkal war nga ko dëkkooyee war nga ko dundal war nga ko wodd te moom yëg na ne lii yëngu ci xolam mënatu la ànd ak mu yore jabar yoo xam ne gor la lépp luy àq ci jabar war na ko jox mu daal di bàyyi sax na sax daal di ko fàtte lu taxit ndax moom bëgg naa jox dem te xamul fu mu jëm kon dootul mën a téye sax na sax ci la ko bàyyee nag jox jublu ci ay tukkim foofu la Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu génnee dëkkam boobu nag di Aynu Maadi dëkk ba mu njëkk a wàcc gannaaw Aynu Maadi ñu ngi koy wax
jëbalu Zaytoon mu fekk ko wëlli yu bu baax bu bari xam-xam lool koo xam ne ku sàmmwanteeg sharia la ku ragal yàlla koo xam ne itam ku mën alquran la Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wàcc fa moom dal ca moom jàngee ca moom ilmu tajwid mooy ni ñuy jàngee alquran jàngin mu rafet Cheikh Ahmad Tidiane def ca moom jàng fa tajwid toog na fa moom lu mat at gannaaw at mooma nag mu jógee fa dem Tunis réewum Tunis réew mu wax Tunisie ba mu demee réewum Tunis mbooleem jàngkat ya ak ñi ci woo xam-xam su gisee borom xam-xam di ko wër ci ko laaj ñoom ñëpp ci lu Mawlana Cheikh nag radiyallahu anhu Cheikh Ahmad Tidiane di jàngale lépp luy xam-xam di jàngale hadis di jàngale tafsirul Quran di jàngale usul di jàngale naxwu ak bayaan ak badia lu mat at mu toog fa di ko jàngale mujj nag mbiram siiw lool ci réew ci ni ci boobu ba ki nga xam ne moo doon buur réew ma dégg mbiru Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dal di yónnee ci moom benn leetar ne ko man de dama laa bëgg a jël def la ngay directeur école yi nga xam ne mooy école gouvernement bi yëpp ma def la ngay seen directeur Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu jàng lettre ba gis wax ja gannaaw julli kàttan rek nëbb na lettre ba de kenn xamul li ko nekk su dul moom ak sa bind ñu daal di nëbb lettre ba julli kàttan rek topp yoonam génn dëkk ba kenn xamul xam la ci nag lu taxoon itam ndax xamoon na ne lii yittee buur bi mooy mu jël ko bu yoreel ko école am yi ndax gis na ne yàlla may na ko xam-xam waaye moom yitteem du loolu te gën a ko def muy fonctionnaire moom nekk fonctionnaire yitteelu ko nekk fonctionnaire yàlla fi jël bëggoon na ko fay ay saldu mu ne loolu yitteelu da ko yitteel daal mooy na jot di dem di tafee ji ak buur yàlla yi foofu la dal di jógee nag jëm beneen dëkk bu ñu wax Tilmisaan dal di wàcc Tilmisaan di fa xam ne itam ndax moom fu mos a dem itam lam jot a xam dañ koy wër muy xam ne nag xam ne boo xam ne xam ne bu leer lay doon kon ñëwee Tilmisaan di fa jàngale fiqh di jàngale hadis di jàngale ba tey tafsir ak usul di jàngale mbooleem xeetu xam-xam yi foofu nag def na fa lu mat fukki at gannaaw loolu la dem baytullahil haram di makkatal mukarrama balaa muy yéeg di makka jaar na Qahira te mooy Caire ba tey faak wëlli yu bu mag bu ñu wax Mahmoudul Kurdi yi muy koo xam ne ku yàlla ubbi la maktuubun alayhi ku yàlla ubbi mooy ku yàlla xamal xam-xam boo xam ne jógee ci te da ngay xool ci sa bët di ko dégg ci sa nopp waaye ci yow lay ballee sa bët di ko xoolee sa nopp di ko dégloo kooku muy maktuubun alayhi wëlli yu bu mag boobu ñu wax Mahmoudul Kurdi yi la fekk ca dëkk boobu Qahira Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ne ko man de dama laa gisoon ci gént dama la gisee nag gis naa ne man përëm laa woon waaye nga soppi ma nga wëlbati ma nga defaraat ma dama nekk di or lii da laa gisoon ci gént Seydi Mahmoudul Kurdi yi ne ko waaw yow de li nga wax am na waaye yow de na nga xam ne sa maqaama moo gën a kaw sax maqaama imam Shafi'i yi imam Shafi'i yi bii mu koy askanee lu taxoon it mu ko koy wax ndax yooyu jamono gisoon nañ ne imam Shafi'i yi wëlli yàlla yi kenn féetewu ko ci kaw ci maqaama ba mu gisee Cheikh Ahmad Tidiane rek la gis ci moom maqaama yi ne ko nag yow sa maqaama moo gën a kaw sax maqaama imam Shafi'i yi waaye du tee nag li nga soxla ci man dinaa la ko jox dal di ko jox tarixam bi nga xam ne mooy tarixa xalwatiya mukk fii tarixam mooy tarixa xalwatiya te mu commencé jël wirde woowu di ko tudd war danaa jël sax yu bari ci ay wirde waaye daaw tudd lenn ci yooyu bii daal la defoon a jëriñoom fekk njëkk loolu it dajee woon na ak lu bari ci ay waliyu
waaye fu mu mos a taseel ci ñoom rek kooku dana ko jox lay wér ko mu am ci dul Mawlana Cheikh laaj ko moom dañuy gis ne rek yeeyoo na ko ñu jox ko te yàlla wax nag ne doom yi jamono bu ñu demee ba gént yeeyoo ñu jox leen seen doom bàyyi nañ leen ko jox kon ñoom it ku ko ci gis rek xam ne kii de doom la bi yeeyoo rek ñu dal di ko jox waaye daawul jëriñu day jël rek dem xalwa ci ba rek la jëloon kon ñoom ñëpp ko ci gis di nga ko jox la nga am la ca gën a rëy ci mbóot def ko it mu nekk di mu xadam ci sa tariqa Cheikh Ahmad Tidiane def na lu mel noonu di wër di jàpp ba jàpp lu mel ñeent ci tariqa wala lu ko waaye nag niñ leen ko waxee mosul jël benn wirde ko lu dul boobu wirde di xalwatiya nekk ci loolu ba dugg Makkatal Mukarrama ba muy yeggee Makka radiyallahu taala anhu mu dégg Makka benn wëliyu bu mag bu ñuy wax Ahmad ibni Abdullahi al-Hindi bu dëkkee Makka waaye nag wëliyu la boo xam ne dafa tëju ci këram rek kenn du ko gis wëliyu mag yu yàlla may ko mu janoo ak Cheikh Ahmad Tidiane nee nañ mu ngi tëju ci néegam kenn du ko gis Cheikh Ahmad Tidiane yegsi na gisanteegul ak Cheikh ci gisul bët waaye yëg na ne Cheikh ñëw na ci dëkk bi yëg na ne Cheikh am ci Makka mu dal di bind benn lettre yónnee ko ko jox ko ki nga xam ne moo doon xaadimam maanaam bëkk néegam ba ko yore woon liggéeyu këram mu yónnee ko lettre ko ne ko boo demee jox ko Cheikh mu ngi bind ci lettre ba nag ne ko yow sama sang Cheikh Ahmad Tidiane yaay ki nga xam ne yaay doon sama xam-xam yaay ki nga xam ne yaay yenu samay leer yow yaay ki nga xam ne yaay yore samay axwaal ak sama futuxaat yow yaay sama xalifa sama dee jotoon na bu yàgg ba baax bi ma waree dee ak léegi mat na at waaye nag ñaanoon naa yàlla ne bu ma dee te gisee ma ak yow rek laa doon xaar nag loolu la bind ci lettre bi ko yóbbu lettre ba dem di seet ba yegg ci Mawlana Cheikh radiyallahu anhu mu jox ko lettre bi Cheikh Ahmad Tidiane jàng ko gis li waa ji li wëdd yu mag boobu bind mu wax ci indi woon lettre bi ne ko yóbbu ma ci waa ji yóbbu ma ci ki mu bind lettre bi bu ma demee tëbboo ci moom Ahmad ibn Abdullah al-Hindi yi moomu ñu wax bi mu yeggee ak ki nga xam ne moo yóbbu woon lettre bi Cheikh Ahmad Tidiane ne ko dama laa bëgg a gis mu ne ko man nag léegi tere nañ ma mënatuma gisee kenn li def suma dund daal dootuma ci jàkkaarloo kenn tere nañ ma waaye nag na la doy rek nga xam ne di nga tasee ak beneen kubbu ku ñuy wax Abdul Karim ci man mu nga Medina su mun a war a boo ko gisee dana la bindal ay mbóot yu bare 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 lépp lu nekk ci man ci ay mbóot yoo waroon a jot boo ko gisee rek la ko jox ki nga xam ne nag moo joxoon Cheikh lettre bi te nekkoon liggéeykatu wëndi yu mag bii ñu wax ne ko waaw yow sama sëriñ man maa ngi nekk ak yow lu mat fukki at ak juróom la dina liggéeyal bu dee bëccëg lii lu rëy lii nga wax ne yaa ngi koy jox gan bii nga ma koy jëfanteel lu tax man jotuloo ma ko ndax di ko jox mu ne ko mooy ku ma war a doon ci samay xam-xam loolu la yàlla dogal xamal ni yàlla moo ko jox mu dal di saatu waaye nag balaa muy laata saatu gën naa yokk wax ji nee na ko xale ca ajab na nga am sa jiin yow waa jii di wax ak man amal sa jiin li ñu nga gis ma di ko joxe moomu ma ko ci téye yàlla di la gëj yàlla koy jox ku ko soob su ma ko moomoon di ko joxe balaa mën a koy jox sax yow dinaa ko jox sama doom bi ma jur man daal di dénk nag Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu lam koy dénk ba wax waaye wax ak taali doon boobu li mu koy wax rek daal di faatu balaa muy faatu nag dénk na Mawlana Cheikh radiyallahu anhu doomam bi dénk na ko ay mbiram pour mu taxawee ko pour mu dimbale ko pour mu yar ko pour mu sowel yitteem ak may ko lépp loo xam ne rek gis na ne doom bi yeyoo na ko ci ay may ci yàlla
Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu dal di sàmmwante loolu moom itam gannaaw loolu mu jël doom jooju di ko dimbale ci lépp loo xam ne gis na ne doom ja yooya nag ba ajam paree nag mu dal di dem liggéey ci dina war mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaare yonent bi tàmbali nag ci wër ci seet nga xam ne mooy Abdul Imaam boobu ñu ko waxoon ne ko mu nga liggéey ci dina war boo demee moo lay jox mbóot bi di ko wër ba gis ko Mawlana Sama Tidiane ne ko yegsi naa ci yow mi ñu ma wax mu ne ko marhaban bika bismillah yëkkil dalal ci jàmm mu toog ak moom lu mat ñetti fan mu nekk toog Mawlana Cheikh di xutb boobu ñu wax ci lépp ci mën a war mu ne ko waaye nag dinaa la dugguloo xalwa nag sóob la danaa la dugguloo xalwa yow Sama Tidiane ci li nga bëgg ba mën laa sóob wala mën laa suuf ba nga mel li nga bëgg te la la suubee mbooleem luy tuddee ko lépp luy xam-xam dana yegg ci yow waaye Mawlana Cheikh radiyallahu anhu gàntal na ko de man de dugguma ay dugg ay xalwa jox ko daal ngànt ci boppam sëriñ bay dal di ko nangul waaye dëggal ko lool itam dalal ko lool ci boppam mu ne ko waaw léegi daal loo bëgg fàtte loo bëgg a laaj rek may naa la ko laaj ko xalwa bi dugguloo ko mu ne ko laajal loo bëgg rek naa la ko jox daal di dimbale Cheikh radiyallahu anhu ci lu bari ci li Cheikh bëggoon a jox lu tax it Cheikh nag bëgguloon a dugg xalwa Cheikh Mawlana radiyallahu anhu bëggul dugg xalwa ndax xam na ne fa mu jaar rek ay taalibe foofu la muy jaar moo tax mu bëggoon a jot li mu jot ci li ñu ñuy dugg xalwa ndax moom bëgg na rek sa teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam jëlee ci moom li nga xam ne moom la soxla ci góor yi ci li muy am benn coono waaye waajal nangul na ko bañ koo dugal xalwa ba jox ko lam yore ci bépp jàppandal nag la ko joxee radiyallahu taala anhu gannaaw loolu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu delluwaat Misra ànd ak ujaaj yi nga xam ne ñoo aju woon ci at moom ba mu yeggee Misra dem ziyaare ji ci ñu wax Cheikh Seydi Mouhamadou Kurdi yi mi nga xam ne waa Iraq la mu tatagal ko lool caral ko dayot caral ne ko nag ñëw nga waaye maa ngi lay ñaan ngay ñëw ci man sama jotaay daal bëgg naa nga fi ñëw lu bari mu di ko leeralal ay mbir yu bari yu lënt fa kaana yaati ala aqsadil amri di ko leeralal ay mbir yu bare bari di sàkku ci moom itam mu koy firil ay lënt ci xam-xam moom Cheikh Ahmad Tidiane moom la ñuy sàkku ci moom muy firi ay xam-xam ak ay lënt ci xam-xam nekk foofa di dama ko ñëw ci sëriñ ba nit ñi ñëpp jublu ko di jëriñoo ci xam-xamam bu bari muy joxe ay fatawa yu bari di leeral ay alquran di leeral ay hadith ndax alquran ak hadith am na déggu zahir waaye am na déggu baatin Cheikh Ahmad Tidiane nag lépp la daan leeral ñu ko daan laaj ci laaj ak laaj ba lu mu mënta mel rek Cheikh tontu bu leer lool nekk ci loolu ba mbiram nag ci lool ci Xaahira dooleem waa Xaahira te mooy waa Caire ñëpp yëg ne borom xam-xam boo xam ne géej la ci xam-xam ñëw na ci dëkk bi ñëpp di yéemu ci xam-xamu Cheikh ak fasaawu Cheikh li mu mën a joxee xam-xam ni mu ko mën a leeralee radiyallahu taala anhu ba benn waay ñëw ko benn góor ñëw ci jotaay ba di ko laaj ci mbirum café dafa am ñuy wax araam na ñi naan araamul di ko laaj ci mbirum fóon araam na wala araamul al qahwatu wa sib ko moom la ñuy wax fóon garabu fóon ñu koy laaj ndax dagan na wala daganul ci kanam Cheikh Mahmoud Kurdi mu mën a fi wax ne mooy wëndiit mag bi la ñuy laajee laaj yëpp bañ ko waxee mu ne leen dëkku ba
Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dal di gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tontu ko ndax laaj la woon boo xam ne tontuwu ko daf koo dig ba suba gannaaw loolu gannaaw jotaay ba la gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sahaaba yi wër ko benn waaye ñëw indil ko café Yonent bi jël naan waxul dara keneen ñëw indil ko tóom Yonent bi dàq ko ci jotaayam moo tax ba muy tontuwaat tontu ba moom Cheikh radiyallahu anhu mu xam le ne café de moom dagan na waaye tóom moom araam na kon gis ngeen attee ngoogu góor yàlla yi léeg-léeg ñu indi ay attee nit koo xam ne dafay wax naan moom ci sunna rek lay wéyee day jéem a seet ban téere la ko fekk bu ko gisulee ne man nitu sunna laa ci sunna rek laay wéy waaye nag góor yàlla yaa ngi jàngee ci Yonent bi ba tey sallallahu alayhi wa sallam ku gëm nga soppal leer gaa ngi ci te du dagg mukk Cheikh Ahmad Tidiane gis ngeen bii tontu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tontu wax gannaaw bu mu jógee moom nag Cheikh radiyallahu anhu Misra dem Maghrib te mooy réew Maroc Mahmoudul Kurdi yu may ko digal ci mu joxe tariqa xalwatiya bii ñu wax ne moo doon tarixam ne ko boo demee di tarbiya di yare di maye ndigal ci lii nga xam ne mooy tariqa bi Cheikh Ahmad Tidiane dal di bañ gàntulu na moom daal li mu bëgg moo tax Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam te mu ñaanalanteeg moom ñaanalante yu rafet kàgguwanteeg moom dal di dem réew Tunis delluwaat réew Tunis jógee fa dem Tilmisaan nag def na fa lu mat juróom-ñetti at di juble di jàngale di xamle di yare ci biir dëkk boobu nag ñuy wax Tilmisaan ci la dajee ak taalibeem boobu ñuy wax Muhammad ibni Muhammadil Misri yi as-Saa'ifi taalibeem bu mag bi nga xam ne moo njëkk a nekk taalibeem foofu la Mawlana Cheikh radiyallahu anhu tasee ak moom bi nga tasee ak moom dal di ko may yóbbu tariqa xalwatiya bi mu joxoon ne ko nag sa xool ak tariqa bii ma la jox sa nga ànd ak yar ak teggin rek ba yàlla di indee ubbe bi nga xam ne dana ko may ku ko sotti jàmm mu dal di jël imam Muhammadul Misri mu def ko mu nekk di imamam ci jàkkaam ja di ko jiite julli ndax moom moomu nekkoon na di borom xam-xam boo xam ne dafa jiitu woon ci xam-xam yi xam-xam njëriñ li Imam Malik moo doon njëriñ itam gannaaw loolu nag ba mu nekkee di jiite ab diir la Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane dal di ñëpp nag ne léegi moom moo war a nekk ci imaamu képp ku nekk ci wetam gannaaw juróom-ñetti at yooyu di wax maanaam kañ la Mawlana Cheikh gis ne moo war a nekk ci imaam atum junne ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ci la Cheikh Ahmad Tidiane dal di jël imaamati boobu mu joxoon Muhammad Misri yi ci jiite gannaaw dëkk boobu mu jógee fa dem Medina Faas nag bii ñu xam Faas bii ñuy wax ne mooy Faas Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ñu ngi dem Faas atum junne ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn ci la dem Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Jalaanu di ko Faas bi mu demee tase ak ku ñuy wax Alhaji Ali Harazim mi nga xam ne moo taalif téere bii ñu doon wax Jawahirul Maani mu ngi ko gisee ci dëkk bu ñuy wax Wajda mu jëm Faas moom itam Cheikh Ahmad Tidiane xamante fa ak moom bi mu ko gisee moom Cheikh rek ne ko waaw yow de Ali Harazim maa ngi lay fàttali gént boo xam ne mos nga koo gént mos ngaa gént ne yow de di nga tafee koo xam ne mooy doon ci sëriñ tudd Ahmad Tidiane mu ne ko wallaahi wax nga dëgg ñu de mos naa koo gént ndaw ci man tafee nit rek waxu la dara nga ne ko mos ngaa gént boo xam ne fàtte nga ko nii la woon mu ne dëgg la Cheikh Ahmad Tidiane ne ko man nag maay Cheikh Ahmad Tidiane moom nga géntoon ne maay doon ci sëriñ am naa Ahmadu Tidiane foofu la ko Mawlana Cheikh joxee moom itam njëkk a xalwatiya ne ko na nga saxoo ak wóllare am suñ diggante ak cofeel am suñ diggante ba yàlla di indi ak ubbeem
daal di jàll yegg Fass nag ànd ak Seydina Ali Harazi lam jublu woon mooy siyaare Mawlana Idris loolu jublu woon ca Fassam ja gannaaw loolu mu dem Tilmisaan def fa ab diir jógewaat fa delluwaat ca Sahara ba nga xam ne Sahara ab yat lañ koy woowee Sahara bu weex ba bi nga xam ne ñoo ngi koy fekk bàmmeelu ki nga xam ne mooy Abdul Qadir Maghribi yi ndax Maghrib dëkk lu bari woon nga bii lool mu def foofa juróomi at di jàngale lépp luy xam-xam wala féetewoo jaamu yàlla rek nag di yittewoo nag lépp luy yeggale jàmm ci boromam foofa la nekk moom Mawlana Cheikh radiyallahu anhu def fa ab diir ànd ak ñoñam ci dëkk bu ñuy wax Salaala ci Maghrib mu nekk fa moom ab diir jógee Tilmisaan nag delluwaat dëkk boo xam ne dëkk bu mag la ñi ko wax Hadithal Zone te xuddi bu mag a mag a mag nekk te loolu mu ngi nekkoon ci atum junneeg juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn Mawlana Cheikh radiyallahu anhu yëg nag ne léegi nag am na mbir muy rëkk ci xolam rëkk ci dënnam di ay leer yoo xam ne leeru seen yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam leer la boo xam ne képp kuy fëgg dënnam rek kooku dootul bëgg nekk ci lenn du dul leer boobu koy xalam sax na Tijaan nekk ci noonu ba dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer boobu gën ko ñëwal nag leer la boo xam ne xanaa mën nañ ko tuddee lancement ci jamono bi ñu nekk yonent bi fu mu war a faseel rek dana jël leeram boobu dina ko jubale ngay yëg mu fekk sa dënn tàng lool tàngoor woo xam ne ku la gis rek xam ne yaa ngi dund xaal boo xam ne bu diis la leer yooyu faw na Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane foo gisee Cheikh Ahmad Tidiane rek jëmmam jaa ngi wane ne mu ngi ci lu wéer nekk ci loolu leer bu rëy boobu tàngoor yooyu di lakk ci jëmmam bi di lakk ci xolam bi Mawlana Cheikh radiyallahu anhu nekk ci loolu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey ni ko joxran ci ñun ay nelaw ne ko ya Ahmad Tidiane yow Cheikh Ahmad Tidiane yow Ahmad Tidiane wala bi xaqan sama doom nga ci dëgg sama doom nga bëgg yow Ahmad Tidiane sama doom nga bëgg yow Ahmad Tidiane sama doom nga bëgg wax ko bu mu ñetti yoon lu tax itam mu wax ko loolu ndax Mawlana Cheikh radiyallahu anhu daf daan am sikk ne moom du sëriñ nit daan nañ ko am sëriñ waaye mu ngi daan am sikk ne moom daal du sëriñ du dul dafa déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xamalal ko boppam ne ko yow sëriñ la mu xamal ko askanam ci mu jaaree ba yegg ci ki nga xam ne mooy Fatimatu di doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon xam ne moom lu wér kon moom sëriñ la kooku nag la ko Mawlana Cheikh radiyallahu anhu waxee ne ko bàyyi mbooleem tur yoo xam ne mën nga koo jëlee ci benn sëriñ tey man maay ci sëriñ man maay ci lay tarbiya man maay ci lay yar man maay ci yore sa gën kooku la ko dal di joxee nag lii nga xam ne tey moo ni def ñu ñuy tijaan wala ko joxee tarixa tijaan jox ko téeméeri astaghfirullah ak téeméeri salaatu fatiha wala téeméeri salaatu ala nabi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu saxoo ak lii di wérde yi ndax léegi aaya na ko mu wérde mbooleem beneen wérde bu dul wérde bi ko jox ne ko jëlal bii tarixa te na nga xam ne képp ku jël bii tarixa rek dana dugg àjjana kenn du mënu ko tee dugg àjjana yeneen ko wax ci def te moom rek du yem ci dugg àjjana ja waaye moom ak baayam ak mbooleelu doomam ak yaayam ak i jabaram ak i goroom ñoom ñëpp ñooy dugg àjjana ci dul xisaab ci dul benn dugal te buñ ko yem waaye ñoo man juróom ci ñoo bokkandoo dëppoo ci benn àjjana bi àjjana bi nga xam ne moo nekk ala ay lii na foofu la ñuy dëggoo ak man te na nga xam ne yow Cheikh Ahmad Tidiane yaay juróom ñu kat képp kuy may kat yàlla képp kuy may kat yow yaay ki ma may maqaamaat la mën a rëmm yëpp solo la te képp koo xam ne kii aju na ci yow rek du dugg safaram mukk la jëlal bi tarixa te bul saxoo ak foo toll di dugg xalwa nag bul nekk koo xam ne da ngay sonnal sa bopp ci ay yeneen kuréel yi ay yeneen mbir sa xool ak li ñu mën a jox rek ba ba nga yéegee ci maqaama bi nga xam ne moom lañ nga digle duñ ko jox foofu nag nga gisee nag Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu boo dem nit ñi ñëpp jublu ko ñëpp jublu
su waay jógee rek mu soxna si daan laa soxla soxna si daan laa jot ñëpp jublu lii la borom xam-xam yenn yi di waxee ne loolu kay mooy dëkk jombul ci Mawlana Cheikh nit ñi jublu ko ndax nee nañu képp koo xam ne kii dafa jubale xalam yàlla yàlla dina wëlbati mboolem nit ñi yëpp jublu ko ku jubalee xalam nag ci àdduna nit ñi dëgg kon nañu kaw jublu wàlla moo am solo boo gisee Mawlana Cheikh li ko nit ñi jubloo mu ngi mel ni bésu aj ñu ñëpp jubloo Kaaba bi noonu la ñëpp jubloo Mawlana Cheikh moom it mu taxoo ak di joxe ñaari téeméer yooyu di téeméer astaghfirullah ak téeméer salaatu ala nabi nekk ci di ko joxee noonu ba ñeenti at joxewul lu dul loolu lu tax itam nag mbóot noonu mbóot la suñ ko jox te ñaar yooyu la ko jox joxul ko ñetteel bi ni laa ilaha illallah ndax yooyu jamono dafa am sëb jamono bu leen dund sëb boo xam ne mu ngi leen dund ci boobu jamono ba nga xamee ne kon na ba am ñaari téeméer nag te mooy ñeenti at doon nekk na léegi mu nekk junni ak ñaar téeméer junni ak ñaar téeméeri at la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko jox nag téeméer la ilaha illallah sax nag ci jaan fekk nag boobu nga xam ne moo doon tudd jamonoom ci Abdul Karim Samaan dal di faatu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane doon na mbóot na nag bu nekk nag ci ki nga xam ne mooy tëdd di yore lépp nag nit ñi nag gën ko diglu nag lépp diglu muy matt bi nag léegi suñu waxat ci yër ba jox la téeméeri astaghfirullah téeméeri salaatu ala nabi ak téeméeri la ilaha illallah sabaaru Mawlana Cheikh nag dal di siiw nag ci mboolem jox lépp di ko ñëwale ci ñëw yi gën a réewati nañ ci doon ñëwalee di def boole bi ci indil xaddee yu duufa lool xaddee yoo xam ne alal bi bare ngi ci jëlal yi nag yi gàtt yi yéere yi ceeb yi xeetu dugub bu ñuy wax sa ay rak xam ak mboolem yu xeetu alal rek su waay jógee rek ni Mawlana Cheikh lay seet ànd ak abdu wàll yi kon lii lenn la ci li ñu war a jàng ci Mawlana Cheikh ñu taxaw la ci ba beneen àjjuma na xadratu jumaa jot na alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatima الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم kon nag jógewaatoon nañu àjjuma yi dañu teewaat ci téere bi alhamdulillahi yàlla mu ngi may ñu fekkewaat kon ñu ngi Ahmad Tidiane wa kaana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu atyaba al-lafz Ahmad Tidiane boo bëggoon xam melokaanu dund yaramam déglu nit la woon ku weex boo xam ne weexaayam bi dafa xawoon a am xonqaay itam weexul dara dafa weex weexaay bu ànd ak xonqaay loolu nag lu taamu la ci nit ku weex taxawaayam itam bu digg doomu la woon déjjaayam bu weex la woon bu leer lool am taar bu rafet baatam baat bu koloo la woon baat bu rafet baat bu neex a dégg soxlawul di wax ni ñu lënt li tax waxanam ñu wax rek day leer ñëpp di ko dégg déggin boo xam ne baat ba koloo na te la muy wax neex na ci bari woon nag li muy mucc la bari woon wax bu waxee rek la muy wax dafay nekk jëwxat ko rafetoon ñuul la itam maanaam ko rafetoon dëñ la ko rafetoon ñuulul la moom Cheikh nii war a melokaan nii jot na maqaama xat ni wetu ci njëlbeenu weeru mu xaram maanaam ci tàmbali weeru mu xaram ci la jot maqaama al xat ni wetu yegg ci maqaama xat ni ya ci fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon fal nañu ko ci maqaama xat ni wetu ci tàmbali weeru mu xaram ñu yegg ci maqaama katmiya fukki fan ak juróom ci weeru safar fal la boo xam ne ci ko fal la
lan mooy xatmiyatu ak lan mooy katmiyatu. al xatmiyatu mooy laylatul bay'ati xaqatul muhammadiya wa niyaabatu an al mamlakati rabbaniya. waaw ñu layla li mu tudd daal loolu la tudd katmiyatu. katmiyatu mooy li mu nëbb maqaama xatmiyatu ak maqaama katmiyatu yëpp Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mooy ki ko am. bu ngeen bëggee xam nag lan mooy xaatimiyatu mooy ak wilaayatu dafay am xaatimatu dafa am ci suñu matee koo xam ne kenn du ci nekk wënd yi lu ne ci yow nga jaaree ba am wilaayatu kooku mooy sama Tidiane. kon moo jot maqaama xatmiyatu kenn mësu ko jot keneen dootu ko jot moo ko jot ba léegi képp kuy wënd yi mooy ci ko tëdd mooy Cheikh Ahmad Tidiane moom nekk di wënd yi. te loola nag mbindum aadama la te dana ko da wàlla amalee aadama la lu ñu am dañu wala buf ta bi kon dañ ciy dégg génne nekk ci leen jëmm ji ñu wax ne nekkam mu ngi tàmbalee ci doon juddoo ci diggante ndey ak baay tamit ñun lay nawee ba at bëgg moom Cheikh Ahmad Tidiane nii nag jot maqaama xat mi yëtu moo jot maqaama kat mi yëtu itam kat mi yëtu nag mooy lu ñu nëbbali pour bi moo dëppoo dañ koy nëbb rek kon maqaama la boo xam ne moo gën a kawee ci xatmiyatu ak xatmiyatu mu muy rëy yëpp. kon wax naa leen taarix yi mu defee bu mu doon ci yaay yooyu mbokk yi seet leen nag bii ñu jot a wax ci tukki Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci ay déplacement am jógee fii dem ci réew dem ci dëkk yu mag yu ndaw yi fu nekk ñu dem lu tax mu doon dem ci barab yu sell yi lépp ñu sàkku xam-xam lépp ñu sàkku ay mbóoti xam-xam sàkku ay leeru xam-xam jëlee ko ci ay wëlu yu mag a mag a mag di ñoo xam ne ay aktaab lañu yu màgg lool lu tax loolu yëpp nag ngir ñu nekk di koo xam ne dafay jëriñ mboolem bindee ci xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi jëm yàlla ñu nekk ci façon bi yittewoo muy ci di wuti xam-xam ngir ñu nekk di koo xam ne lépp jëriñoo ci moom la jëriñoo li yëpp taxoon yittewoo loola fekk na nag ni foot na yàlla mu dénk ko ne mooy li borom loolu moo tax mu def yitteem mu jubli ci mu wuti ko ndax yàlla bu la defee nga nekk di borom mbir daf lay xiir ngay jaar ci yoon yi mën a jaar ba am loola ndax dëgg ko tuñu la ci am ko waaye bari na kuñ gisit ñu war koo am fokk yàlla xiir ko muy la ci jëm ca loola ci la Cheikh Ahmad Tidiane kon radiyallahu anhu jógee woon doon def ci kii ndax yëpp ne daal am na lu war a fees biiram te loolu ci tukki ñu joxee buur yàlla yi rek la ko mën a amee loola war a leen ci kii kon dugg nañ ci li ñu waxoon ca la jàll ne daf daan dem di jàngi jàngi yi day doon jàngi téere ndax di ci téere dajaloon na ko ci ñaar ci atam ak benn kon lam doon wuti mooy xam-xam yi buur yàlla yi nekk ci seen jëm kon li doon yitteem mooy xam sax di xam ne jub sax di juble ndax ci loolu la texe xeet yu nekk texe boo xam ne texe faw la yenn réew yàgg na fa def fa lu mat ay at yeneen réew nga def fa ay weer loolu yëpp billahi rek la ko doon defee billahi ngir yàlla rek a taxoon billahi ci yàlla rek li ñu ko wéy mu doon wut yëpp yàlla xam man leen joti ñu jot bi ndax jokkul ja ànd naa doon na jokkale itam mel ni ci jot bi wuti waaye fekk su muy wutee ba nit la woon day wuti mu ngay maye waale it loo xam ne kenn mënu ko am lu dul ci mu jokkoo Cheikh Ahmad Tidiane rek ci tukki yooyu dafa mën a am kon yàlla jamono bu nekk mu ngi baaxee xeet yi ci ay nitam Cheikh Ahmad Tidiane nag mooy yàlla tànn muy jëriñ ñëpp di ubbe ñëpp ci démboom ak ci yàlla ci yàlla kon tukki yi itam mbóot yooyu ci la bokkoon mbóot yooyu yi ñu tudd aarifuna billahi awliya yi ak aktaab yi ak afraad yi ñoom ñëpp ci jëriñ amul kenn ci jëriñ jëriñ ko Cheikh Ahmad Tidiane zahiran ci jëriñ bu feeñ comme niñ ci jëriñoo itam ci jëriñ boo xam ne jëriñ bu baax la ndax ñoom ñëpp seen mëbët seen tëbb ci pays yàlla bi ñoo koy mën a amee ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu te nit ñi suñu toll ñu ngi tëbb ci pays borom bi te moom rek ñu ko mën a amee kon ci nga gis ñu ne nekk ci tarixa Tijaan
suñu gis ne yàlla nga koy may lii dindi ay leer rek mën a yéemu ñu ko jëlee soxna si dara ndax kii borom mbir mi du kii rek kenn jamono bu nekk mu ngi jëriñu njëriñ lu yaatu lool ci lu mu xam ne kii mbàkkee waaye nag am na fu njëriñam di gën a yaatoo loolu ñun ci sant yàlla ñi nga xam ne ñooy njabootam xaqal kon nag Mawlana Cheikh radiyallahu anhu gannaaw loolu ku ci dem paas bi nga xam ne ba tey ku ci tudd rek xel dem ci ne moo dëkkat Mawlana Cheikh radiyallahu anhu Cheikh radiyallahu anhu dem na fa jëkk ko kooku nag gannaaw bu ñu ko dëkkee ab biir la soob yàlla jaar ko ci jaaruwaayam ba mu suba alxames tolloo ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Shawal atum junni ak ñaar téeméer ak fanweer ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ñu jullee suba ba pare la Cheikh Ahmad Tidiane dal di jóg tëdd ci tëdduwaayam tëddee wàllu ndeyjooram dal di ñaan ndox ñu may ko ndox mu dal di naan rek dal di tëddaat ruuxum nag dal di yéeg delluwaat ci cosaanam bu sell ba maanaam ñu ngi bëgg a wax taarixu faatu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ruux bi commencé di rokkelante ci demuk Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ci alamul arwaax ñu dal di ko sirifam ci Faas radiyallahu anhu yàlla ko yàlla gërëm te gërëm loo ko te gërëm loo ñu nit ci moom dundam nekk di juróom ñetti fukki at yu ma fukk la dund moom Mawlana Cheikh radiyallahu anhu diirab at yi mu toog Faas nag fukki at la ak juróom-ñaar tolloo bi tam limut at ya mu toog ci dëkk bi bu ñuy wax Abi Samson dana defoon dëkkee foofu def na ko fukki at ak juróom-ñaar Mawlana Cheikh radiyallahu anhu nag bi ñu génn àddina bàyyi na ñaari doom ñoo xam ne ñu barke lañu ñaari doom ñoo ñu tudd Seydi Mouhamadul Kabir ak Seydi Mouhamadul Habib suñu ñaari sang yu mag yooyu ñooy ñaari doomu Cheikh Ahmad Tidiane li nga xam ne radiyallahu anhu yoon la bàyyi woon ci kaw suuf ñu ay doom yu ñu jur Cheikh nag radiyallahu anhu amoon na ay doom yu bari ay góor ak yu jigéen mbokk Mouhamadul Kabir ak Mouhamadul Habib waaye ñoom ñëpp dañoo faatu woon ci Faas ñii rek la fi jot a bàyyi ñaari doomam ñii nag ñoom la yuutal ci wilaaya bi ñu def di jiinal jaam yi di leen fettali ci pays bopp bi lu tax loolu tam ndax yàlla mayoon na ko mu yegg na leen ñoom ñëpp ci pays yàlla bi nga xam ne ku ko yeggati sa dund yëpp jëriñu rek lay doon bokk na ci karaamaatu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu kéemaan yi nga xam ne yàlla def na ne feeñ na ci moom yu bari ne ki nga xam ne mooy maamam Mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf ko war nañ ñu ne ko mbooleem say doom danañ xam yàlla Mawlana Cheikh loolu la ko yàlla war nañ mbooleem doomam yi mbooleem sëtam yi ñoom ñëpp dañuy xam yàlla loolu yéen ci moo ko wàllal gannaaw nag wax nañu faatum wax ñu bàyyi woon ci ay doom yooyu gannaaw bu ñu génnee àdduna ñi nga xam ne ñoom lañ ci bàyyi Mouhamadul Bachir la Seydi Mouhamadul Habib Diouf Mouhamadul Habib mooy ci amoon doom nag Mouhamadul Kabir jotu leen am ay doom Mouhamadul Habib moo am ay doomam yooyu nga xam ne ci Seydi Mouhamadul Bachir moom itam bu ñu génnee àdduna ci atum junne ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wutal doomam ca paasam maanaam loolu nag ñoo wéyaat kenn ku ci jógee rek amaat keneen ku mu tànnaat moom mooy xalifaat
njabootu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ca Fass ba léegi ñoo nga fay nekk ci kër ga ci sabari lay ziar bi di nga fekk koo xam ne mooy xalifa kon wax nañ loolu ci saasun ak ñi ci bàyyi ñu dem ci waat ci Mawlana Cheikh radiyallahu anhu Mawlana Cheikh radiyallahu anhu tukki ñu njëkk bu mu génnee tasee na ak kéemaan bu rëy tukki ñu njëkk dafa génn tasee nga dëg la woon boo xam ne sabi nit na lool lëndëm lool lëndëm boo xam ne dafa ànd ak taw boo xam ne balaa koy sotteeku sedd bu mucc lool Mawlana Cheikh radiyallahu anhu yegg ci benn dëkk fekk bii bi jàpp na ko lool ci lëndëm googu ci taw boobu mu fekk benn góor bu nekk ci këram taal safaraam di jaaru Mawlana Cheikh radiyallahu anhu ñëw taxaw ci wetam taxaw rek am sax koy ñëw sax ci këru góor googu ñëw jàpp ci loxoom ñëw toogloo ko ci wetam ci biir xayma bi teg ko ci wetu taal bi Cheikh Ahmad Tidiane di jaaru ngir sedd bu métti bi nekkoon ci yaramam bàyyi ko Cheikh Ahmad Tidiane nekk ci wetam jaaru ba xolam sedd góor gi dal di ko indi lekk mu lekk dal di ko jox ci mu nekk ci mu fanaan Cheikh Ahmad Tidiane fanaan bu def sax mu war a dem dal di laaj góor gi nag ne ko waaw sa tur naka la góor gi wax ko mu ne ko bii dëkk mu tudd góor gi wax ko Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu jàpp tur wa bind ko ci jëmmam bind ko ci benn këyit waaye jàpp na ko ci xolam fàttewu ko bi ñu demoon leen nag Cheikh radiyallahu anhu ku ci ay tukki bëpp ci ya pare mu dellu si waat ba toog yàlla def na xëbboon ñëwal ak lépp jublu ko jubloo ko bëgg xam-xam bëgg leer bëgg lépp lu ñuy yokkoo ci wàllu yàlla xaj yooyu rek di ko ñëwal Mawlana Cheikh radiyallahu anhu alal jëri jeex di ko ñëwal parce que nekk nag góor bu baax googu defaloon ko teraanga ju réy googu radiyallahu anhu ñu ñaan koy ñëwal jógee penku jógee sow jógee ndeyjoor jógee càmmoñ ñëpp di ko ñëwal mu ne waaw yéen kan moo ci xam diw sàngam ci dëkk sàngam ñun laaj kenn xamu ci góor booba kenn xamu ci dëkk booba mu ne dem leen mun yéen ñi ne leen dem leen ci barab sàngam diw sàngam mu nga fa nekk bu ngeen demee ngeen wool ma ko ngeen indil ma ko mu fekk ci ne fii ci dëkk bii ñu wax Adikam Koon ñun yéen dem gis góor ga indi ko mu fekk ci Cheikh radiyallahu anhu Cheikh ne ko ndax xam nga ma ñu ne ko déedéet man ndaxam ma ñu ne ko waaw ndax fàttaliku ñu ne benn dëkk walaat léegi nag na ñaar fukki at ak ñaar fàttaliku ñu ne benn dëkk ci guddi gi lëndëm taw bu nit sedd bu sat amoon benn góor bu ñëwoon ci yow nga jàpp ci loxoom dugal ko ci sa biir xayma jox ko mu jaaru nga jox ko mu lekk jox ko ci mu tëdd fàttaliku ñu ne loolu góor gi ne ko déedéet loolu ba fàttaliku ma ñu ne ko man de maay ci nga mosoon defal lu mel noonu léegi moo tax maa la woo ngir fayanteeg yow ci rafet loolu nga def Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu tàmbali nag ci teral góor ga jox ko téeméeri jëlam jox ko téeméeri nag jox ko téeméeri xar jox ko lu bari itam ci dugub bi ñuy wax saaye ak dugub bi ñuy wax xam-xam jox ko lu bari itam ci ceeb jox ko ay yére yu bari itam lii lépp ñu jox ko góor ga ak yeneen xeeti alal Mawlana Cheikh radiyallahu anhu jox ko ñoo ko nag léegi benn waatal ci sa dëkk waaye ak ñu nekk rek na nga ñëw seet si nag danaa la jox lu yem lii ma la doon jox lii ma la jox nii ak lii ñëwatee rek daa la jox luy toll radiyallahu taala anhu Mawlana Cheikh nekk Adikam Koon lu mat fukki at ak juróom-ñaar mboolem Koon di ko ñëwee rek góor gi ak lu nekk bu ñëwee rek Mawlana Cheikh yëkkatiwaat lu yor ni bii ñu tuddoon joxaat ko góor ga bi Mawlana Cheikh radiyallahu anhu ba ñuy jógee nag Adikam Koon Cheikhu Faas mu woolu góor gi mu ñëw mu ne ko
bëgg naa ba léegi at mu nekk na nga ma ñëwal léegi maa ngi toxu dem Faas waaye li ma war ni wante woon ak yow dina fekk Faas ma dina ko jox xanaa rek tey mooy ñu koy mooy juróom yi nga xam ne daan naa la ko jox ak nag yi ak xar yi Faas bi amul loolu ndax dëkk bu mag la waaye nag lu tolloo ko yow la dinaa la ko jox ci or mu ngi ñëw rek góor ga daal di ciwaat di fekk ci Mawlana Cheikh radiyallahu anhu Faas fukki at ak juróom-ñaar yi Mawlana Cheikh am Faas ak ñu ne tere góor ga ñëw Mawlana Cheikh joxaat ko tere yi yemel Mawlana Cheikh bi ñu gisee nag ne dund na ñuy bëgg a jeex ñu ñu di boromam la dal di yónnee wooluwaat góor ga mu ñëw nga woolu ko ñaari doomam Seydi Mouhamadul Kabir ak Seydi Mouhamadul Habib ñu wool nga ñu ñëw ñu ne leen ñu ngeen gis ma daan jox góor gi alal ji tolloog loolu mu ngi def ci seen loxo su ma dee seen at mu nekk bi ñu jox leen ko lu tolloog li ma ko daan def ñoom it ñu saxal lu mel noonu waaye Mawlana Cheikh radiyallahu anhu gannaaw bu fàttoo juróom benn weer rek la ñaari doomam yooyu Mouhamadul Habib ak Mouhamadul Kabir delluwaat ay nimaat yi ci dëkk ba nga xam ne moo nekk ci Algérie Mawlana Cheikh radiyallahu anhu juddoo ko gannaaw juróom benn weer rek wënu ñu di ñoom foofa te fekk it Mawlana Cheikh moo leen bàttale woon ci taalibeem bu mag ba Ali Samasi nii mu leen gannaaw bu ma ko jógee yow Ali Samasi nii sama ñaari doom jàll leen ay nimaat yi ci ndigal loola lañu delluwaatee ay nimaat yi gannaaw juróom benn weer rek ci seen fàttu baaw góor ga ñëwaat di leen fekk ci ay nimaat yi ñu koy jox lu tolloo loola seen bàyyi Mawlana Cheikh daan ko loolu nag taarix tuddul ñaata at la waaye daal danañ yéen dénkaanoon seen bàyyi ci góor ga kenn na moom koo sawar ba yàlla def góor ga génn àddina radiyallahu taala ngeen gis na ci ñëpp ku baax di fàtte mukk teranga duñ ko defal ku baax góor yàlla yi gënoon na bu ñu leen defalee teranga rek duñ ko fàtte benn ñoo ngay sawanteeg borom ca teranga bi loxo loxo wala boog ñoo koy ñaanal duñ ko fàtte mukk kon nag ku baax ñoo na teranga waaye ku ko def itam sans kilo ci bis kon nag loolu njàngale la seet leen fukki at ak juróom-ñaar ak fukki at ak juróom-ñaar muy fanweeri at ak ñeenti at Mawlana Cheikh radiyallahu anhu di sawante góor googu ci taal bu ñu ko jox rek mu jaaru lekk bu ñu ko jox mu reer benn place bu ñu ko jox mu tëdd fanweeri at ak ñeenti at mu nekk mu jox ko yenn li ñu koy jox loolu njàng mu rëy dañ ci war a jàngee Mawlana Cheikh nag radiyallahu anhu ñu dem di siraat ci taarixam ba mu jógee abi Tamsuwan dem Faas ci bëccëg àllarba ci weeru Muharram mu ngi ñëw ci jumaa bi ñuy wax alxarawi yi na ba muy ñëw Faas bëgg a dëkk ci Faas mu ngi ñëw ci jumaa bi ñuy wax alxarawi yi na bu ñu yeggee xamul ci dëkk ba kenn mu ngi ànd ak ay gëlëm yu bari ñu yenn ko ay bagaatam yan ko mbooleem suñ cotu la muy am ci bagage mu yan ko ay gëlëmam ànd ak njabootam dal di ñëw ci pencum dëkk ba rek ca foofa muy wax ci jumaa ja jumaa xarab yi mu dal di ko toog ki nga xam ne moo yore jàkka ja ñu koy wax xalilul masjid dal di gis Cheikh ak gëlëm yu bari bagage yu bari ñu ne ko yow sëriñ bi def li ma néew indi sa gëlëm yëpp toogal ñoom ci ëtt bii nga xam ne jàkka la maa ngi lay xamal ne jamono yi ko sa gëlëm yi suubee mbaa ñi fiy taw dara la boole ak ki nga xam ne mooy buur bi ah Cheikh it tontu ko dal di toog rek waaye kii maan penc biir ak weer ñu ne ñetti weer Mawlana Cheikh toog na ko fa benn gëlëm sabinawul benn gëlëm sawul ki ko waxoon nag ni ko dinaa la boole buñ ko sawee gis kéemaan loolu far ñëw ci buur bi ne ko de gis naa góor bu kéemaane doo xam ne daal
mu ngi wàccee juróom yu bari lool ci jaami alxarawi yi la ci dundale ba la ko bàyyi waaye diirab weer wala ñu ne ñetti weer mu nga fa nekk benn tawul ci benn kaduma yi li daal ci naan bu réy la boo xam ne góorgóorlu mu ko fa def sultaan Suleymaan moo doon buur Maroc ci yow jamono mooy maami atam 2000 radiyallahu taala anhu woo Mawlana Cheikh radiyallahu anhu wama daahu ahtaw sultaan Suleymaan daaran sultaan Suleymaan dal di woo Mawlana Cheikh jox ci kër amu noon suñu dëkkee ba dëkkee ci pinc ma léegi sultaan Suleymaan woo na ko jox ci kër borom xam-xam nekkoon nag saa wëllu yàlla yu bari yooyu ndax réew yu bari ay wëllu yu la suuraa ngi dal di leen dugg nag maktabat Mawlana Cheikh bi lakk seen dënn yi ñu nekk ci fitna yu métti wëddi Cheikh nag wëddi gu tuut wëddi gu tag ñëw ci góor bi nga xam ne mooy sultaan Suleymaan ne ko yow góor bi nga xam ne nitu saxara rek la maanaam nitu kaw rek la yaa ngi ko bàyyi fii ci sa dëkk bi muy def di feeñal ay kéemaan yoo xam ne xam-xamu kimiyaa la xam-xamu kimiyaa mu ngi mel ne rek nga ne jabarkat la yaa ngi ko bàyyi fii mu yàq sa nguur gi mu yàq sa réew mi wax ñu ñaaw bi nekk ñu wax ko ci Mawlana Cheikh radiyallahu anhu sultaan Suleymaan di leen déglu rek ba wax ñu baree ci kanamam te ñam di bari lool ñu koy nekk biir Mawlana ñu nekk bi ci Mawlana Cheikh loolu di ko wax góor bi sultaan Suleymaan radiyallahu anhu xalam dal di xat moom itam moom Mawlana Cheikh xalam dal di xat ci géej na boole yu bari la ñu bëgg jéem a paas rek jéem a paas dem Cham wëllu yu bari yi nga xam ne nag wax naa ne ñu ngi dëkkee woon Maghrib ñoom yëpp dal di àndandoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbatuñ ko ñu ne ko de wëllu nag bii nga xam ne moom la ñuy yëkkale ko ñun ñëpp ci ñoo ngi jëriñu ci ay ñaaram yu bëri yi ci nekk ci moom jàmbatu bu bari bi muy yëg ci dëkk bi sax na mu ngi bëgg a gàddaay bi génn dem Saam ñun bëri ñu ma taxale ko moom yow yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bari nañu wàll daaru bayda mu mat ñeenti téeméeri wël yi ñu la fi woon marakis mu mat ñetti téeméeri wël yi ñu la fi woon ak juróom ko ak doole bi nekk saa ci kam ci ay wël yi ñoom ñëpp ñoo dajee woon nag ñëw ci yonent bi jàmbatal ko ne ko daal bu tudd sama ci jàmm génn faat ñun déggee ci ne wëllu yàlla yi kenn dee du dee noppale ko rek la waaye ñoo ngi dund di xam li nga xam ne moo nekk ci suñu àdduna bii xamuñ boo xam ne ñu waraw sax ñun ñu ko xamee ñun suñu ci suñu dëkk ak suñu dëgg na waaye mën nañ ci alamul arwaax it leneen ndax foofu nañ gisee Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàmbatul ko wax ko lañ ko wax ci bëgg ñu Cheikh génn jóge faat di dem Saam ñu ne ko nag yonent bi Cheikh Ahmad Tidiane yéeneen dëggat na lool ñu nekk dogu na rek ñu day génn li koy soro mën a génn daal lu jógee ci yow rek lay doon jàmbatul ñun la ko nag ndax xam nañ ne yow rek yaa mën ci moom dara ndax yow yaa sëriñam sama Tijaan yonent bi mooy sëriñam ñu ne ko yow ñuy sëriñam yow rek yaa ci mën dara kon nag jàmbatul ñun la bëgg ñu génn faat ñun bëgg daal na toog ak ñun ci réew mi di marché foofa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woowee Muhammadul Arabi Damrawi ñun déggoo ñu wax ne moom la Cheikh daan waxtaanal moom ñu wax ak yonent bi Mawlana Rasulullahi woo Damrawi mi nga xam ne ba tey moo jëlee woon jawhar ci kamal bii wax ñu yem ko ci suñu njàngale ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom borom may la woon boo xam ne daan na gis yonent ci ñaar ci yoon ak ñeent ci benn bés 24 heures nekk ci gis waxtu wu nekk ñu gis ko benn yoon te it ñoo doon ambassadeur Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi na ko demal ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nga ne ko ñu ngi bëgg a dem Cham te Irak yooyu war a dem Syrie
mu ne ko yaa ngi bëgg a dem Sham waaye xamal ne waa Sham ñoom ay nit lañu yoo xam ne dañoo bàyyi alxuraan dañoo bàyyi sunna te dañoo saxoog di mooy yàlla di naan sàngara di njaalo rek saaluñu dara ci sharia réew mi mu ngi bëgg a dem loo ko namm maa ngi lay xamal ne amul ci kaw suuf benn dëkk bu gën saas bii ci Maroc bii nga nekk ñu gën ci yow ñu gën ci sa njaboot Mawlana Cheikh radiyallahu anhu daal di tontu Damraawi yi ne ko delluwaatal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne ko bàyyi naa ci li mu dem di ko def bàyyi naa foofu bi ma bëggoon a foofu dem Sham waaye nag ci saat saat na ma war ni nit yëpp danaa toog fii waaye na ma utal fu ma dëkkee maa sama njaboot na ma utal kër bu ma dëkkee fii maa sama njaboot nag ñi nga xam ne ànd naa ñoom ñi ñu tumurànke fii lool bëgg naa yonent bi wax loolu ma barab boo xam ne barab bu yaatu la ma tabax ko sama zaawiya di ko jullee lool ak ñoom ak mbokk jullit yi nga xam ne ñu ngi fi nekk bëgg naa itam ay taalibe ay àndandoor yoo xam ne yu baax la ñuy doon di wéttalanteeg man ci jubbu diine jubbu yàlla ndax nit ñoom nit la rek suñu toll day tëdd ñu wéttale ci wanteel tëdd nitam ga mu ne bëgg naa ñu ne wéttale ci wanteel fii ci yàlla ndax man léegi mag laa man ma di doxantu dem marché daa ko ñëw bëgg naa ñu may wéttale ci wanteel su ma ñëw demit ñoom ñu mën dina demal ak ñëw ma nekk ak ñoom di wéttale ci wanteel yii daal ay mbir la yoo xam ne su fekkee ne yonent bi warlul na ma ko rek danaa toog du ma def fan Muhammad ibn Arabi Damraawi daal di delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ni Cheikh radiyallahu anhu wax yonent bi ne ko demal wax Cheikh ne ko warlul naa ko lim bëgg lépp warlul naa ko lim bëgg lépp Muhammad ibn Arabi Damraawi dellu ci Cheikh wax ko Cheikh dal di dégg lool mbir mu réew la foofu nag yonent bi wax loolu na ko ñun gis ne luy am lépp ci zaahir mu ngay amee ci baatin wala la léegi Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam warlul na Cheikh li Cheikh dëgg sala Sultaan Suleymaan te leen buur ba dal di woolee nag Cheikh Mawlana radiyallahu anhu dal di ko jox teraanga yu rëy lool ne ko léegi de yow ñu ne añaan yi bari na lool sa noon yi bari nañ lool jot naa ko xeetu lettre bu nekk jógee ci jot bu nekk ñu wax ci yow wax bu ñaaw bu nekk te bokk la ñi nga xam ne ñoo ñëw dina wax seen jëmle ñoom ñeneen waxati kon lettre yaa ngi ñëw ñun ñaa ngi ñëw lu nekk rek ñu ngi koy wax léegi ñett yëpp laa bëgg ci yow bu fekkee ne ñett yi defoo ko rek man maa lay musal ci mboolem noon yi ak ñu añaan yi lay añaanee bu fekkee nag li bëgg ñu defuloo ko ah ñu ma def sax nañ sam ci loolu kon dégg ngeen Mawlana Cheikh sàkkawante na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buur bi itam sàkkawante na ak Mawlana Cheikh radiyallahu anhu yonent bi mataloon na ay sàkkaan warloon na Cheikh toog na déglu na Cheikh itam moom it ñu buur bi mu ne ko ñett yi boo leen defee rek ñu ci ne ko mbooleem noonu yëpp seen sañaan boo ko defee nag xaw ma ci dara Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ne ko sa charte yi mooy yem mu ne ko dama bëgg nga woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma dem ak moom jaxal ñaareel ba mooy bëgg naa yonent bi waxee ne ma déggee ci moom gis ko laa bëgg ak mu waxee ne ma déggee ci moom ñetteel ba mooy na ma xamal moom yonent bi ne man shérif la ndax dañ ko doon wax naan ko shérif la te loolu wóoru ko woon ba dina koo déggee nag ci yonent bi mu wër na nag ne lii am na Mawlana Cheikh radiyallahu anhu ne ko man ba mën naa li nga wax waaye nag ndax yow duñ ko mën li ma wax mën naa ko def nga am ko ni ko bëggee waaye ndax li ma lay wax yow ndax duñ ko mën ni ko bëggee Sultaan Suleymaan ne ko dina ko mën de waaye nag ci sa doole wilaaya dinaa ko mënee ci noonu
te gën a koo def loolu loo xam ne xam na ne diis na waaye mu ne ko ci sa doole wilaaya dinaa ko mënal Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ne ko mën ngaa sikar mu ne ko waaw Cheikh Ahmad Tidiane jox ko ay cër yu muy sikar defal ko ay cuuraay yu mu war a wut wax ko ay waxtu yu mu war a jot ci guddi di def sikar sax di suuroo cuuraay loola Sultaan Suleymaan jëfee loola toog ci sa jaadaam téye kurusam tàmbali yóbboo rek Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam leeram yi nga xam ne balaa mu yegg ci barab dana fa yebal leer ya ba ñu dem ñu yebal leer ya mooy lan ku ñu fonk ku war a jot dem ci barab ñu war ko teral balaa muy dem dana fekk ñu koy teral yóbbu lépp lu yeyoo terangam Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fu mu bëgg a toog itam leeram yooyu dana jiitu ca barab ba mu yeggee def ko tàngoor yu rëy moo tax ngay gis góor yàlla yi léeg-léeg di yëg yëg yu rëy seen yaram leer yooyu yëpp ci Sultaan Suleymaan asamat ko mu daal di génn ndax moom tàmmu leen lu dul lekk lekkam gu neex naan naanam neex yu sedd li rek la xamoon kon tàngoor wu rëy yooyu di ko ñëwal tàmm ko ci yaramam biñ ko yëkkalee rek la daal di jot ci guddi gi dem seeti Mawlana Cheikh radiyallahu anhu dem ci buntam Cheikh Ahmad Tidiane ne ko tur kan la mu ne ko man la Sultaan Suleymaan Cheikh daal di ubbi buntam jël Mawla Cheikh Sultaan Suleymaan toogloo ko ci benn barab ci mujj ba ne ko loo gis mu ne ko li ma gis de sama yaram asamit waxoon naa la ko de li ma gis sama yaram asamit Cheikh Ahmad Tidiane jël loxo ndeyjooram teg ko ci dënnat Sultaan Suleymaan ne ko ñu tuddal tur wi fi ñu koy tuddee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di yëpp taxaw yonent bi ne ko yow Sultaan Suleymaan xamal ne sama doom nga xaqan sama doom nga xaqan sama doom nga xaqan anta waladi xaqan anta waladi xaqan anta waladi xaqan yaa ngi jógee ci sama doom Fatimatu Zahra sama doom bu jigéen Fatimatu Zahra ci moom nga jógee na nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane nii itam sama doom la sama xalifa la te tarixaam bii mooy sama tarixa man itam man nag may naa la sama tarixa bii di tarixa Cheikh Ahmad Tidiane yow Sultaan Suleymaan tey jii ci tarixa Tidiane nga nekk foofu la ko joxee tarixa bi naka nag suba na nga dellu ci waat ñëw ci Cheikh jox naa la bis bu tey fii wér la ci tarixa bi mu ne ko jox naa la wér tey fii boo bu ëllëgee na nga ñëwal Cheikh Ahmad Tidiane dinañ la ko bindal jox naa la ci ndigal foofu nag la Sultaan Suleymaan xam ne ñett yi mu doon bëgg yëpp yonent bi tontu na gis na ko jaxaram te waxee na ko ci yëpp yi mu bëggoon kon sart ya nag la foofu nag la Mawlana Cheikh dal di amee nag bëggee nit Sultaan Suleymaan Sultaan Suleymaan ñi gën a nekk di taalibeem bëgg ko lool léegi moom moo fa nekk digganteem ak noonu digganteem ak ñu añaan ñi Cheikh Ahmad Tidiane déetu fa dara Sultaan Suleymaan léegi ku jógal Cheikh rek mën nañu mën nga jógal tax lu lool taxaw di dimbale Cheikh ci lu feeñ ak lu nëbb foofu la Mawlana Cheikh dal di jógee nag mbiram di gën a sawe noonu yi di jéemee wàllu bu nekk mënatuñ dara ndax léegi ñu buur bi ñoo bokk buur bi taalibeem la leeru Cheikh dal di daj mbooleem gox yi tarixam bi dal di daj penk ak sow mbiram dal di jot kawe lool mu dal di dégg lool moom Sultaan Suleymaan ci mbiru Cheikh képp ku bëgg Cheikh rek jàpp na ne moom nga bëgg ku bañ Cheikh jàpp na ne moom nga bañ moom Sultaan Suleymaan moomu mooy maami Asan II mii tey nekk di buurub Maroc réewu Maroc réew mu yàgg am mbaax la ay góor yàlla yàgg nañ ko di feeñ borom xam-xam yu bari yàgg nañ ko di dëkkee réew la mu am barke am jagle yu bari waaye seen jagle yu gën a rëy ñoom waa Maroc mooy seen Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci seen biir ndax kooku mooy jantu xam-xam Mawlana Cheikh
mooy tëbbuwaayu góor yàlla yi ci téyeb yàlla. lépp loo xam ne yàlla baaxee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jagleel na ko Mawlana Cheikh radiallahu anhu ndax li am mooy nubuwatu ak wilaayatu. nubuwatu lépp lu ñuy jotee ci téyeb yàlla bi ci lay jaar, waaye lépp lu jógee ci nubuwatu itam ci wilaayatu lay ñëw. kon ki nga xam ne mooy xaatimul anbiyaai wal mursalina mooy Mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ki nga xam ne it mooy xaatimul awliyaai wal aqtaabi wal aarifina mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. kon alhamdulillahi lii waxtaan la woon woo xam ne suñu sëriñ suñu soppe Mawlana Cheikh Hasan Deme radiallahu anhu moo ko defee woon ca dëkk bi ñaan Kano ci réewu Nigeria doon ci màggal bés bi nga xam ne ci la Mawlana Cheikh radiallahu anhu jotee woon maqaama katmiya di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. mu ngi ko doon defee ci zawiya faydatu tijaniya. jàng nañu ko nañ ci déggee ne njàng leen réew ngi ci. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu gis nañ ne tukki na tukki yu bari di jokkuwante góor yàlla yu mag yi. ñu déggee ci ne képp ku bëgg mbaax da ngay nangoo ànd ak ñi ko yàlla jox tegu ci yoon yi ñu jaaroon ba am ko te du ca daw coono du am ko lu am solo rek mooy jëriñu. gis nañ ne Mawlana Cheikh radiallahu anhu yàgg na tukki di jokkoo ñu baax ñi. kon na nekk suñu royuwaay ci lépp, ndax sëriñ moo war a nekk royuwaayu taalibe. dañu ànd ak sëriñ ngir yàlla baaxee ñu baaxee ceg mbaaxam. jaar na ci jaaruwaay yu rëy jaaruwaay yu kowe. nañu nangoo jaar ci mbooleem foo xam ne gis nañ ne mbaax fi ñu bëgg ña ko am yoon booba lañ jaaroon ba am ko. bu ñu ko defee yàlla ku baax la, yàlla ku bari la, yàlla ku tabe la. ak mayam dañ gis ne bés bu nekk da koy gën di maye, ndax maye jeexalul amam, ndax li muy maye ci muy may yëpp ci géejug woomalam la nekk. dara jeexalul li muy joxe, te moo wax ne nañ ko laaj buñ ko laajee mu jox ni. nañ ko laaj ci dëkk suñuy loxo ñaan ko, waaye nañ ko laaj di jël yoon yi nga xam ne itam yoonu sabab lu la ngir am. nañu ko def njàngale mu réy ngi ci yoon yi ñu gis ne Mawlana Cheikh tukki na ko. kon nag danañ jàng ci kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu moom itam ak yoon yi mu jaar ci tukki yi mu def ak la nga xam ne loolu lañ koy jëlee di ay njàng yi mën a yokkaatee suñu góorgóorlu ci jéem a tegu ci yoon yi nga xam ne mooy yoonu ñu baax ñi. yal nañu yàlla dëppale ak li mu bëgg ak li mu gërëm. suñuy wax ak suñuy jëf, suñuy yëngu ak suñu dal. yal na yàlla barkeelal ñu suñuy jëmm, barkeelal ñu suñuy xam-xam. yal na yàlla barkeelal ñu suñu jamono suñuy barab. yal nañu yàlla def ñuy taalib Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu ba faw ñu bokk ca boroma xaasatil xaati. yal nañu yàlla defal loolu. alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين.